asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk ñu bàyyi leen ngeen seetaan ñaari vidéo yi ñu soog a ñëw ci faram fànce gi. Mesdames et messieurs, chers compatriotes, depuis quelques mois, les prix des denrées de première nécessité connaissent une hausse. Cette hausse qui est due à des facteurs exogènes éprouve lourdement le pouvoir d'achat de nos compatriotes. Conscient de cet état de fait, le gouvernement du Sénégal, dès le mois de janvier, a pris des mesures fortes visant à atténuer l'ampleur de la hausse des prix en réduisant les taxes qui pesaient sur certains produits de grande consommation. En dépit de ces efforts du gouvernement, la pandémie à COVID-19 continue de perturber les chaînes logistiques mondiales et l'approvisionnement correct des marchés. Ce qui a pour conséquence le renchérissement continu des prix des denrées de première nécessité. Face à cette hausse continue des prix et à la situation difficile que vivent les populations sénégalaises, le Conseil national de la consommation s'est tenu ce mardi 31 août 2021 au CICES. Présidé par le ministre du Commerce et des Paiements, ce conseil a enregistré la participation de tous ses membres que sont notamment les industriels, les associations de consommateurs, les associations de commerçants, l'administration et la presse. Cette rencontre a été l'occasion d'un échange fécond entre les membres autour de la hausse des prix et de la situation difficile que vivent les Sénégalais. À l'issue de ces travaux, le Conseil national de la consommation a approuvé à l'unanimité les mesures prises par le gouvernement pour préserver le pouvoir d'achat des ménages. Dans le même ordre d'idée, le Conseil national propose au gouvernement les mesures complémentaires suivantes. La réduction de la taxe d'ajustement à l'importation, qui passerait ainsi de 10 à 5% sur les huiles brutes importées, le maintien de la TVA à 0% sur le riz, la suspension des droits de douane sur le blé, l'application d'un taux de 0% de TVA sur la farine de blé, le rétablissement des stades de commerce, l'administration des prix des bidons de 20 litres d'huile, la mise en œuvre des mesures rendant obligatoire la déclaration des stocks, l'homologation des prix des matériaux de construction. Comme vous pouvez le constater, ces mesures vont largement atténuer l'impact de la hausse des denrées sur les prix de grande consommation, les produits de grande consommation et garantir le pouvoir d'achat des ménages. Le ministère du Commerce appelle les acteurs à une mobilisation autour de l'État pour l'apaisement du climat social. Il demande également la poursuite des travaux en vue de l'examen des prix des autres produits, notamment la viande et tout autre produit jugé nécessaire par les acteurs. Le ministère du Commerce réaffirme sa disponibilité et son engagement aux côtés des Sénégalais et des Sénégalaises pour veiller à ce que le marché soit correctement approvisionné en produits de qualité, en quantité suffisante et à des prix abordables. Je vous remercie de votre bien-aimé. loolu daf lay wane kon ci njëg yi ci gouvernement bi la ndax gouvernement bi mooy def ay taxes yokk taxes yi parce que li mu soxla ci doxalin li mu soxla ci ay tukki li mu soxla ci jëndi avion li mu soxla ci ubbi ay ambassade ci am ay ministère dafa diisaay boo xam ne pour mu mën ko def faaw mu teg lu diis ci njëg yi donc loolu la ñu njëkk a dindi wàññi ni nguur gi doxee diisaay bi
pour que alal ji mën a dem ci askan wi ci anam yu gën a mbokk yi ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo ñaari vidéo yooyu bu jëkk bi ministre du commerce moo ci doon wax bi ci topp nag ndeyi mbill ji président de la république ay kàddoom la waaye kàddu yi ba muy nekk ci opposition la ko doon wax kon yaakaar naa ne tey jii la mu doon wax mel na ñëw na ci kawam te na xam nag ba mu koy wax du moom rekk ko xamoon loolu moom dëgg la gu ne woon péng waaye ñu yaakaaroon ne kon bu fekkee ne ñëw na tey xame ko nii mu ko xamee yaakaar naa ne dañu yaakaaroon ne dana ci def ay pexe ñu tàmbalee ci vidéo bu njëkk bi nga xam ni ministre bi moo ciy wax loolu ñuy wax aveu mooy nangu na ne kon sénégalais yi sonn nañu une hausse la wax waaye des hausses la waroon wax ndax hausse bi maanaam yokk gi nga xam ne moom la ñuy yokk bu doon ci lenn rekk la ceeb ñu ne ceeb la diwlin ñu ne diwlin café ñu ne café lépp lu doomu aadama di soxlawoo fii ci Sénégal yokk nañ ko ba yokk garab yi yokk courant bi yokk ndox mi lu des nee na le gouvernement en est conscient su fekkee ne gouvernement moom conscient wul ci loolu kan moo ciy conscient puisque président de la république ak njabootam muy ministre yi ñoom ñoo waroon a gën a xam li citoyens yi di jànkonteel kon conscience boobu jarutoon a wax nga ne jël nañu ay mesures fortes dès le mois de janvier kat ak léegi mi ngi bëgg a dem juróom-ñeenti weer ana mesures yooyu de ñun gisaguñu ko en réduisant les taxes qui pesaient sur certains produits de grande consommation loolu la wax maanaam nee na nguur gi jël na ay dogal yoo xam ne yi lañ ci jublu mooy wàññi taxes yi nga xam ne ñoo tegu woon ci li ñuy gën di jëfandikoo mu mel na ceeb ak meew ak diwlin ak suukar mesures yooyu nguur gi jël daal yow yaa koy wax madame le ministre waaye nun gisuñu ko ñun baadoole yi nga xam ne ñun ñooy làmb suñu poos bés bu ñu xëyee suba dem ca boutique ba di jëndi ñun moom li ñu gis mooy yokk gu kenn mënta nattable ana lu ngeen wàññi seen bopp ngeen wàññil wala boog li ngeen wàññi ci poos seen poos lay dugg li ma gën a metti nag ci say wax yaa ngi jaawale yaar yu bokkul covid ak inflation ngeen jéggal ma moo yokku njëg ngeen bëgg a profitoo ci coowul mbas mi di ko ci dugal bokku ci bu ci impacté amul solo bu leen ci profitoo di jaawale yu bokkuñu ñu ne déete waaye kon da ngeen di bëgg a jàpp ne importateurs yi ñi nga xam ne ñooy dem di jëli ceeb di jëli diwlin di jëli leneen ak leneen ñooñu ñoo ko seeral ngeen échec ngeen def ci wet googu yépp kon ndax nëga ni waroon naa fekk amoon nañ ko fi li usine Lindiane fàttewu leen ko bu doon Sénégal day defar diwlinam li fiy gerte ngeen promouvoir mbayum gerte gi ba ñu mën di defaral suñu bopp suñu diwlin ragal naa ni daañ ko mën a am ci njëg yu yomba su fekkoon ne li nga xam ne moom la ñuy soxlawoo fii dañuy fexe ba di ko fi defare kon njëg yii fii ñu àgg mën na am duñ fa àgg kon ak importateurs yooyu ñoom bu fekkee ne dañoo dem jëli ay denrées ay lekk ceeb diwlin suukar ci yeneeni réew ñoom facture lañ fay jëlee facture yooyu bu fekkee ne indi nañ ko ngeen xool importation maanaam la ñu jëlee woon weer wala weer wa ci jiitu ngeen gis ne am nag yokk yéen nguur gi yéen a war a yërëm baadoolo yi ngeen ne importateur bi kat moom daa jël alalam di ko ci def ngir mën a jëli li ñu soxla di ko indi daan na jënde juróomi dërëm yokkal nañ ko juróom-ñaari dërëm kon kooku taxi yi ñu ko doon teg mënuñu ko koo teg ndax buñ ko tegee mu yokk ko teg buñ ko yokkee mu dem ci baadoolo bi kon yéen loolu ngeen waroon a xalaat ndax nag ay facture lañ fiy indi te loolu mën ngeen ko topp ba xam njëgg dëgg ci fournisseur ba lu mu fay jar kon su ngeen joué wul rôle bi bàyyi ñoog importateurs yi ñoom ñu dikk yokk seen njëg ngeen toog di leen seetaan loolu mooy da ngeen a soxoree baadoolo yi ceeb yokk suukar yokk
saabu yokku diwlin yokku dugub yokku lépp luy dugg ci gémmiñu doomu aadama ci réew mi yokku na loolu nag du samay wax ñépp a ngi koy dund daaw jéeg ma jox leen ci benn misaal rek xëy na sax loolu la muy indil kees gi bariwul daaw jéeg 2019 taxe sur les armes à feu su dee ci fusil 10 000 francs la woon xaw ma karab yi nag yi ci des en tout cas fusil 10 000 francs la woon 2020 ñu yóbbu ko 60 000 francs xoolal leen ma boobu majoration ñaari junni ngay dagg ci nit ki at ba mu neex la nga xëy ne ko da nga koy def juróom benn yoon nga koy yokk li may wax association bi nga xam ne bii ñoom ñooy ñiy jëfandikoo lu mel noonu ku ko weddi demal nga laaj leen ko man mi bokkuma ca waaye yor naa arme à feu kon am na lu ma xam ci loolu nga koy fayal 60 000 francs xëy na ñàkkul ñu ko mën mais am na ñu ko mënul nga xam ni foofu kiy def loolu sax di ko xalaat yóbbu ko assemblée am na baadoola yoo xam ne yi dootuñu fay parce que nit ki tal na leneen lu dul di yëkkati 60 000 francs di ko rocc ci poosam par weer benn weer xëy na boo ko dajale woon ci at mi du doon dara waaye mënul ne ko bokket benn yoon defandoo ko kon mel na yéen li ñuy wax naan trop d'impôt tue l'impôt moom ngeen def trop d'impôt tue l'impôt su ngeen di wax yii naan da ngeen a yërëm baadoolo yi wëlbatiku jënd avion ay milliards di def ay meeting ay millions ñu gis ngeen di sànni xaalis ci frontières yi gis leen ngeen defar ab terre defar ay stade ak ay arène municipale xaw ma arena yu amulul njëriñ nit ñi njëriñ loolu su ngeen ko waxee nit ñi duñ leen gëm looloo fi nekk waxuma la ministre waaye moom njiitu réew mi ñemewu la janoog population yi naan leen danañu wàññi ñemew ko xanaa da ngay ministre bi daa ñemew te wax waaye xam nañ xel ne kenn xoromaluñ leen mu naan association des consommateurs association de consommateurs des avantages de l'État looloo fi ne amul benn association de consommateurs bu crédible ci réew mi amu fi ñoom ñépp ñi ngi ci biir poosu nguur gi soxlawuñu ab daje ngeen di daje fii dem ca hôtel ba yendu fa dem sali yendu fa lekk naan génn la ngeen di fay def mënoon ngeen ko sax saraxe ay baadoo la ñu lekk ko li ñu soxla mooy ay actes significatifs te loolu nguur a koy jël xam ngeen fi ngeen di jaar ba mbir mi woyof ci baadoola yi la seule chose qui vaille fi mu ne nii mooy situation bi ñu nekk jafe na te nangu ngeen ko li ñuy xaar nag ci seen daje yooyu wax bu gaaw te gàtt mooy na njëg yi wàcc bu ngeen xëyee suba loolu moo doon wax ji loolu nag defu leen ko wax rek ngeen ñuy xëpp li ñuy wax di yëngal sab cere di yëngal ba mu mel na lu saf ñeex te ñax safu ko kon kenn toppatoow leen dégluñu leen liñ leen di déglu daal mooy yéen a def nag ngeen ne am ngeen ay proposition yooyu nee ngeen da ngeen wàññi ay taxe yooyu su fekkee ne effet immédiat la ak impôt yi effet immédiat mooy kon weer wii ñu jëm buñ ca àggee ku ko fekkee te tal ko da nga dégg ñu ne yooyu yépp wàññiku na su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la on vous attend ci fii ak ñaari semaine ñetti semaine dana effectif ñu gis ne li ngeen doon wàññiku na dégg naa muy wax itam apaisement social mooy na nit ñi dal na xol yi dal na nit ñi dellu seen déedéet mënul nekk ventre creux n'a point d'oreille loolu la tubaab wax ku xiif amatul lu muy dégg apaisement social bi daal weesuwul ngeen dox nit ñi ñu lekk teggi leen seen charge wàññi diw wàññi courant wàññi électricité wàññi ndox loolu ngeen mën a def nit ñi dal toog ci seen kër yi am jàmm loolu mooy li mën a ne moom mi nga xam ne nag mooy ndeyi mbilli ji moom kàddoom yii mu wax defe naa ne su fekkoon ne wóor na ko ne day falu kàddu yi du génn ci gémmiñam ndax lii mooy réalité pouvoir nag taxe nag mënta ñàkk cim réew parce que citoyen dafa war di joxe taxe di participer ci doxu réew ma waaye taxe yu jéggi dayoo yi moo ñu yóbbe métit wi ñu ne bu ko defee nag am ngeen ci saafara xam ngeen nu ngeen koy saafara bu leen ñu tànqal may leen ñu jàmm jëf leen ay jëf
yu woyefal nekkinu baadoolo yi loolu moo am njëriñ assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu